Serigne Touba suñu commencement wax du dégg ngeen lépp day leer sama fan si ma leen saraxe non man waa déglu damay wax ak ñoom da xoolal lépp nay leer lépp day leer nañ Adamo lay envoyé yëpp mu teg ma comment ko Pendo gisee bi ma naan ko sama xarit bi ma la gënal aller retour xam nga lu tax lu sama yoon nekk si tey du bisub jooy tey bisub dee la Adamo lay envoyé yëpp yéen a ngi dégg bu ma ko envoyé Adamo mu teg yëpp leen seetlu foofu kaa réew mi dina yëngu normal turu gee naan ko Mami Diallo moo dem ca Pendo ne ko nangam sangam sama xarit bi de sama xarit bi ba coow li amee ba tey barki Sëriñ Fallu aw bu sa jax réew càmmiñal ma réema kunta ba tey sama xarit bi woowu ma noppi rek ba tey sama xarit bi neew ma nangam ma noppi rek Pendo yaa ma coqataan nag ndax Bisane Ndiaye moom mooy ñëw ci beneen mooy dem ci yow. lii laa vocal Pendo mu ngi ci gëlu waaye lii nag rafetlu ma ko lii dafa ñaaw parce que Seydina Muhammad ndax bi nga dafa ne ma Mami sànq mënu maa wax ci wax ci mooy waxuma ko wax Pendo mën ko Pendo sa jëkkër a ko wax sa jëkkër a ko wax ci mun moom tamit mu ne jëkkër ma ko wax ci léegi daal doo xam fi féete xam nga lu may def Pendo def pat def rancé def organisé liggéey sama liggéey bi yow nga def pat ak rancé organisé ndax yaa siiw yaa am tur leneen lu ma ci def sa tur baay dem te naa la ci sóor ndax sama mag nga bëgg ma loolu Bisane nag xam naa daf ñu bëgg a jaxase bëggul man ak yow ñu nekk wala bëggul ma lay leerala wala ma lay parfois ma lay taalala lamp yi ba tax na muy bëgg di jaxase man xam naa lépp waaye damay teg lépp ci loxo yàlla tey laa la gën a bëgg dama xoolal damaa ne man damay rancé mais tey su ma toogee une semaine dégguma la atumma damay daan sa kër tam su ma ñëw sa kër xanaa ko neex waaw léegi Pendo ma vocal ko loolu mu liir daal ne parce que daal may yónnee li ne ma mi ngi tournage Biso je t'appelle léegi nii damay tourné clip boy sama mag mooy tourné clip maa ngi lay woo léegi nii de maa ma sol ba pare dama lay woo léegi Biso je t'appelle léegi nii damay tourné clip boy sama mag mooy tourné clip maa ngi lay woo léegi nii de maa ma sol ba pare dama lay woo léegi leer na léegi xam nga nan ngeen di def da ngeen di couper ma jël yi nekk sama téléphone bii indi ma xool foofu noonu ndax nekkul foofu noonu mooy jour bi ma Pendo woowee ba ñu waxtaan ba diisoo mu ne ma Bisane Ndiaye moo ko wax ji jëkkëram Bisane Ndiaye mooy seen jëkkër mu ne moo ko wax ji xam nga lii yëpp mënoon naa ñàkk waaye lépp Pendo moo ma tooñ ndax moo génnaat def interview daal di ñamale tuuti pour lan du ma nangu kenn du ma wasaare ci digg penc ci léppay leer léegi maa baaleetul aucune àll beneen téléphone bi xaaral ma xool ko foofu bu fekkee mi ngi foofu noonu ñu teg ko foofu bu fekkee nekkul foofu ma ñëw teg ko fii ma ñëw sotti ko fii incha allah ma dem ma tuuti rek. dama ko gis ay laa xëy la te setaguma de ndax lii day taalum réew ndax maag Pendo li ñu wax ci appel bi day taalum réew ndax moom daa yor enregistrement ma yor enregistrement daa ñamale te man ñamalew ma Pendo man maa la gën a doon màggatum kosa-kosaa maa la ëpp fit maa la gën a réew maa la gën a capable dangaa laalaalaake dangaa toon doomu wàlliw toon doomu gor man lu ma mës a wax ak yow mi ngi sama téléphone te pareeguma day saf-sap dangaa génn ca digg penc commencé yow boo commencé wul woon du ma mës a génn ndax dama la respecté ndax personnalité dama la respecté ndax valeur te dumkat nga ba muy juróom-ñaar yoon te réew mi day gën a tàkk Pendo maag yow lu ma mës a waxante yow day neex ba jour Saint-Valentin maag yow lu ma mës a waxante man dama ko enregistré na neex kon yow yaa génn de lu am bu kenn ne ñoo weejante wala ña ngay weejante xam nga dangaa teg bërëb commencement ma tegal la rek macha allah bi sama xarit di wax bi sama xarit di setal bi sama xarit di wax lu leer nañ Pendo yaa tooñ maa bëgg nga dem sa ruq nga toogi damaa bëgg yow nga dugg sa ruq nga toogi ñun ay xale lañ yu jommal mag maag yow suñu commencement wax maag yow suñu commencement wax ba fin lépp la enregistré ngay wax yow Pendo lan ngay interview Pendo yow lan ngay interview keroog ba nga ma waxee lan nga wax yow danga ne man xam naa ni dañ lay duulal yaa ko wax nga ne man sa duulkat boo ko bëggee jàpp sa xarit booboo la duulal du yaa ko wax lépp nga ci enregistrement yi dama koy tegaat damay jël te enregistrement yi sotti ko fii ñëw taalaat u feur Pendo man duma xale kese déedéet danga maa laal àjjuma talaata nga feeñ liggéey rek laa xam ñàkk tedd rek laa xam Pendo yaa ngi may tooñ te yaa ngi may tooñaat te doo am ndam déedéet yaa ngi may tooñ yaa ngi may tooñaat munoo duulal sama maam lu toll ne janjaari Boston Njaay ay caga Dakar lañ amuñu dara
jëkkëram de Pendo de ma daal di woo sama xarit bi daal di ne coupé ma vocal la sama xarit bi lii la ma vocal sama xarit bi. léegi xam nga lan lay demee nii léegi da il faut nga wax ma kan moo ko wax léegi xam nga lan laa bëgg a xam man ki wax ci instant bi loolu rek moo ma intéressé ki wax ci rek moo ma intéressé léegi loolu beneen teer la. non man mi toog maa ngi xaar ki wax ci ñu wax ma ko. yàlla tere bu luy loolu na saf sap moo ñëw ci ma wax ko waaye bi ne parce que Allah di fàllu mbaa déglu ma rek ñu déggaat waaye konoon wax ji dama koy topp jusqu'au bout déglu leen rek ndax man xam musuma toog ba ne la Pendo Guissé artiste la boo xam ne yorul cottu nday mag nangam sangam yow it kazaalika dew ma ci Pendo Guissé ne ko kazaalika di ci binat lu dul ci lu baax man su ma ñëwee ci yow di wax ci Pendo Guissé lu baax di wax ci yow lu baax ndax lu baax laa xam léegi nag ñu jurewaat lépp tourné waat lépp ne man maa ñëw ci yow wax lii demaat ne man maa demaat ci Pendo Guissé wax lee yow laa rus nag yow moom laa xamoon nu ma lay def sàkkare waaye konoon dinaa dëggu nday réew mi ba mu mokk rumax waaye duul yi moom boo ko seetee ba ca biir kenn lay duulkat bi waaye kii duulkat bi dañ koy bàyyi ak àdduna ak jamono ndax jamono dina ko yar. Mamy Cobra maag sama xarit xam nga wax nga li nga ma wax léegi ma dégg ko léegi laa li sama message ndax maa nekkoon ci dugg ci bi. maag sama xarit bi. Mbissane Ndiaye. mooy sama meilleur ami bi sama xarit bi maag moom xam nga Pendo damaa woo ne ma yaa wax sa xarit bi ne lii day leer Sénégal la. moo ko wax neex na te jeexul Mbissane Ndiaye ma wax ni neex na te jeexul bu dee daa yor ay nduulam dina ma ci génn ba ma wax Pendo suñu wax du Pendo man ak yow suñu kaa du Pendo duñ kaas Pendo amuñu lu ñu wax ak Pendo bi dee nag Pendo nee na la Mbissane Ndiaye moo ko wax ay duul day am terminaison ay duul mooy am fin yaakaar naa kuy wax ci audio rek ragalul kuy wax ci audio ragalul waaye Mbissane Ndiaye dina dégg audio bi te Mbissane Ndiaye dina wax duul yi fan la ko sullee dina ma wax fan làkk xam nga la moo tax man maa làkk xam nga la moo tax man maa rus làkk xam nga la moo tax man maa rus ndam déedéet yaa ngi may tooñaat mënoo duulal sama maam lu toll ne janjaari Boston Ndiaye samay mbokk tey ñëpp di daanu gàngari ma ne bàyyi naa lépp mu sedd nga génnaat danga maa ëpp audio danga maa ëpp enregistrement pour la du gis nga audio bi net bi ni mu leeree nañ wax du leer nañ ba nga ma waxee lu ma la wax xaaral ma tegal leen li ma tontu Pendo mais vocal Pendo yi ma ko tegagum ci kanam tuuti laa koy teg fekk ma dem ba sama kër ndax fii day bëri bruit maag Pendo duñ sax wax li leen di wane maag Pendo duñ sax wax séq ñu wax ju bari xoolal ba ma woowee mu ne appelle moi c'est urgent ay waay foofu mi ngi leer audio baa ngi nii jeex tàkk nag ndax Mbissane Ndiaye moom mooy ñëw ci beneen mooy dem ci yow moo yor ci groupe ndax Pendo dafa ne man maa dem ci Binet ne ko Binet yow coupé ba ma pare Pendo daf ma woo loolu yëpp naa ko teg appel bi allo Mamy Diallo lii ak lii comprendre nga li ma la wax loolu lépp dañ koy teg ci digg penc ndax fi mu toll nii moom loolu xew na moom léegi Pendo wax ak man appel boobu ba pare léegi Pendo wax ak man appel boobu ba pare après ci laa woo sama xarit bi ma ne ko Binet mu ne ma yow damaa mës a ñëw si yow ne la Pendo nangam ndax kooku tamit lu may wax moom dama koy enregistré foofu laa toll man moo tax bu nit ñi di wax damay ree rek léegi Pendo ma vocal ko lii ma woo ko jëlul ma vocal ko lii. jeex tàkk nag ndax Mbissane Ndiaye moom mooy ñëw ci beneen mooy dem ci yow moo yor ci groupe waaye lii nag rafetlu ma ko lii dafa ñaaw parce que Seydina Mohamed ndax bi ne dafa ne ma Mamy sànq. soo coupé ma jox la numéro joor soo ko jotee xam nga loo koy laaj bul dugal doomi xaj ji waay bu pettal la fal ndeyam kii bu ko arrangement dinaa dugg de wàcce ko ba pare wàcc ko na wàcc maa yow jigéen ju baax nga Mamy nit ku baax a baax wuy ma non bàyyi ma ñëw ba ci yow laay tagg ba pare doog a ñëw ci doomaraam ji ci yow laay njëkkee yow laay tagg bala maa ñëw ci doomaraam ji waaw léegi kii nu mu tëddee waay Mamy yow jigéen ju baax nga ndeysaan jigéen nga goo xamante ni ku nangoo liggéey nga ndeysaan jigéen joo xam ne toog emprunté benn jeeg
ndeysaan jigéen joo xam ne du nekk ci maanaam daal man lu ne wax naa la ko fi mais bu ma déwee ba ci biir yow xam naa ni nga mel xam naa ne ku baax nga borom xol bu rafet nga. adna mu solo. léegi nag damay ñëw ci Soko mii doomu xaraam ji nga xam ne sa xarit la léegi xam nga lan laa bëgg. waaw. damaa bëgg mami. bu fekkente ne Soko sa xarit la. waaw. nga koy wax dëgg mu bàyyi maanaam jigéen ñi nga xam ne da leen di traité tous les noms ci internet bi ak di leen saaga day ku leen deful dara ñu ci mel ne Fatou Lawbe musu koo tooñ musa joteeg moom. ñu su mel ne Dior Dieye Soko da koy taf di taf doomam joo xam ne génn na àdduna ci biiram. koo xam ne dafa deewee ci biiram génn àdduna Soko jël na photo bi taf ko di saaga ndey ku deeki muy doomam ji. ndeysaan. jël na Dior Dieye lu ne mu wax ko ba Dior barki démb sax dafa ma vocal di jooy ne day bëgg a xaru. parce que am na lu ko metti ci biir internet bi. waaw dafa metti billaay dafa metti nag. waaw may ma ñëw rek. jël Fatou Lawbe mi nga xam ne moroomu yaayam la di jigéen ju mën góor. Fatou Lawbe nga xamante si nii garmi la ku baax la. Soko taf na ko fi. saaga ko ndey wax ko lu ñaaw lu ne. te Fatou Lawbe dafa ko tinu ko. dëgg la. Viviane Sidit sama mama sama lépp jël na ko taf ko saaga ko ay ndey yu ñaaw ba saaga waale doomam jële nga xam ne du siggi xool nit mooy Philippe Ndour naan doomu njaalaw ak lu ñaaw lu ne mu wax ko. dëgg la. def na ko fi Ama Baldé def ko fi Tapha Tine def ko fi ku ne. mami. Soko mii may ma daaneel. yow moom may ma ba ma daaneel. mami da ngeen yéen a nekk may ma ba ma daaneel. mami waxuma may ma ba ma daaneel. mami may ma ba ma daaneel. waaw léegi danga may ba ma daaneel. danga may may ba ma daaneel. danga may may ba ma daaneel. danga may may ba ma daaneel. mami nit ku baax la mami ñëpp la. ma déedéet. yéen ñaar daal ay xarit ngeen. déedéet mami wuy ma noppi ma àggale du am. mami waaw noppi ma àggale du am. mami yaa ngi may waaw tooñu la de tooñu la parce que kenn saagawu la. tooñu ma la de Soko. tooñu la parce que kenn saagawu la. yow Adamo sa xaritam nga. waaw kay xamante na buy wàcc di ma woo téléphone mami. buy wàcc di ma woo téléphone audio yaa ngi di. buy wàcc di ma woo téléphone barki Serigne Babacar Sy. man xam naa ne da laa bëgg Soko da laa audio yaa ngi di man rek lay wër. man rek lay wër. mami yaa ngi tooñ. tooñu ko de. yaa ngi tooñ tooñu la de tooñu la. dama ne la mami yaa ngi may tooñ. tooñoo ko de. man maa la fekk. barki Serigne Babacar Sy tooñoo ko. dama ne la tooñoo ko de. kenn new fi booba. tooñoo ko de. tooñoo ko dugg Adamo dugg. tooñoo ko. ma fay sama man chaque jour damay seetaan Mamy Cobra. nekk mu noppi ma wax. dama koy seetaan moom ak lébu gi. di ko seetaan moom ak ay nitu tubaabam. Mamy Cobra international la. ndeysaan. Soko moom Mamy Cobra. damaa yegg wax am na loo xamante ni bëgg pour sa xarit la Mamy Cobra damaa bëgg nga yedd ko wax ko dëgg ndax ni mu nekkee ci internet bi du dëgg. mami looloo ma tax a yedd dina ko bàyyi. dama bëgg nga yedd loo ko xamante ni bul ci focus. parce que dana ci focus de. mami dina ci focus parce que da ngay tooñ ay nit di toroxal ay jigéen yu la deful dara. ma yàq jotaay bi. waaw yàqal jotaay bi mënoo cee yàq dama ne la Soko. mami waaye Soko Adamo li mu yow la faral de. mais waaw nga bàyyi sa toroxtaan gi nga nekk. mami bal di toroxal nit. waaw kay jigéen ñi toroxal très bien mami. Adamo da laa wax dëgg rek. merci beaucoup mami waaw kay. mami man wax naa ak yow. mooy ñëw naan la bul def lii. merci beaucoup da nga ma dugal pour ñu waxtaan. waaw gis nga ma ñëw moo tax mu ñëw. kenn saaga wu fi de kenn saaga wu fi kenn waxu fi lu ñaaw de. li mu wax nii da day kenn saaga wu fi kenn waxu fi lu ñaaw toroxal jigéen ñi muy toroxal di yàq seen der ci ñu ko deful dara la war a dama naan ko lu tax doomu jàmbur yi ngay taf. waaye daa ñëw tey bëgg la. waaw kay mais mami yow kenn laa fi waaw kay doomu jàmbur yi ngay taf di toroxal Dior Dieye ba muy jooy. gis nga Soko mi léegi Adamo de. waaw. yàlla mi ma tim xam ne Soko ba muy neex. teg écran di waaw nga dugal ma. bu njëkk daawul saaga. mami bu njëkk Soko daawul saaga de. mais léegi day saaga ay ndey di wax lu ñaaw fël-fëlaale leen ko xamee. waaw kay fël-fëlaale sànneeku fii mooy Barcelone. fël-fëlaale mbalit mi